MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. jottalente lu mu jëriñ tous mu mel ni yooyu yëpp dafa mujj révolté moom borom bi wallaay ni lépp nañ ko yóbbu ca pénc ma lépp nañ ko yóbbu ca pénc ma daal di dàq déeyoo dégg nga dàq nasiha caaxaan yépp mu ni nañ ko yóbbu ci pénc ma waaye pénc ma it mu exclure ci ñaari nit ki gémmiñam rëy te mënul soutenir un débat parce que amul élément bu mu ko soutenir ak ki am élément bu mu soutenir débat ma yarul boppam ci wax ak mbooloo kooku nañ ko dàq moom itam kële mu tudde ko aladul xisaam kii mu tudde ko fil xisaami xayru mubin waaw seetal loolu mi ngi mel nag assemblée bi rek ñu ni nañ ci seet ñi nga xam ni nangam aladul xisaam lañu ñu dàq leen wala nañu seet ñi nga xam ni fil xisaami xayru mubin lañu ñu dàq leen noonu la mel su ko defee waaye rek mu jox feu vert yonent bi bu leen mënee dabaatal mu dabaatal leen bu ko mënul nag mu bàyyi leen ñu dem waaw moom kay noonu rek la bu jamono doxee ba lu doon jëriñ bëgg a yàq mu daal dina nañ ko écarté waaw waaye façon bii nag ci aada baaxul ne aada di doxale ci réew mi baaxul de moo tax mu ni woon diine du daan aada mukk ci Sénégal aada rek mooy daan diine ci Sénégal te nag kenn amu ci pexe parce que kenn amul njàmbaaru taxaw ci kenn amu ko dañ lay wax sa pàqu maam waaw bu ko defee rek nga dellu ci gannaaw lu nekkit nit ki daf ci war a réfléchir mais rek ni naa dof lu ma neex ma wax naa dof lu ma neex ma def te yow ki nga amal affaire junni taalibe ma ngi la wër doyuloo leen gàllaxndiku mais kooku gàtt xel la il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu man de accepter tuma ko ñi baax ñëpp seen nattu mooy ñi baaxul waaw bu ko defee rek ida atatka madammati min naqisin fa hiya shahadatu bi anni kaamilu waaw loolu la bayti bi wax nee na kii doyadi di ma xas moo ma xamal ni maa doy waaw bu ko defee kon nag MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.